bëre ba ndaw bëre ba jaaxal nañ ma ni du Thiès foo dem fekk ko fa xoola waa jële ak leelam bële boo xoolee xam leelu naaju Thiès a ko jàpp waa Caama ngi noonu ndeysaan bu dee nguur gaa ngi noonu ndeysaan waaw ndeysaan ñu ngi SFM day def préparation mu xool
waaw dama ni Cheikh waaw ma buri jël dama ni noonu kooku moo bëreeg Mbodaj
xam nga ni Paytan ndeysaan daal la boo xam ne lu nekk dafa jëlaat papa la koy tegal ñu ne dama wala sa ko la bu loolu amee nag Iba yëf yi sa yëf la jëlal non jëlal si waaw dinaa ñëw ci làmb ji ndax ki nga xamante ne moom mooy le maire Maguette Sène dinaa ñëw ci làmb ji parce que diñ ko tuddee ak télévision Futurs Médias waaw njomb ñu ànd ak sunu doom di Doudou Faye ñu ngi nuyu délégation bi yëpp ndax ñëpp bàyyi nañu seeni soxla ànd ak moom pour gunge ko ñoo ngi nuyu ñoo ñëpp di leen jaajëfal waaye di nuyu ki nga xamante ni moom moo jël bés bii tudde ko sunu doom ñu koy wax Baara ñu ngi koy nuyu di ko remercier di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ndaxte nag koo xamante ni amoo ci moom yëg-yëg doo jël bés bu mel nii
di ko tuddee kon Bara ñu ngi lay jaajëfal di la remercier di la ñaanal yàlla lii nga xamante ni yaa ngi ci nekk yàlla na nga ci am ay ndam di nuyu également ñi ñu fi fekk promoteurs yi ñu fi fekk yëpp waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu làmb nekk ci biir Mbuur ñu ngi leen di nuyu caméraman yeeg xarit yeeg am di jàmm yi ñu fi fekk yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal dañu am mbégte lool ci bés bi tey ba tax na suñu wax du ci bëri parce que comme guddi na te gis nañu ne ñun lañ doon xaar ba léegi munu ñooy sori ci wax ji kaddu yi dañ koy tënk rek ci kaddu yi cant ak ngërëm waaye en premier chef ñoo ngi gërëm monsieur le maire Maguette Sène ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax lii su amee yàlla ak moom la bu demee ba ñu xam Doudou mii tey yàlla ak moom a tax ñu xam ko kon moom lañu njëkk sant gërëm ko di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak sutura ak ay ndam di gërëm également ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tundu Malicounda yëpp nekk fi ay kilifa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal ndax gis nañu ni ñu taxawoo Doudou mi nga xamante ni xele la mais xele bu respectable xele boo ñu jox cër xele boo xamante ni aussi wax nañu ne bu loxoom setee war naa mën a bokk ci biiri mag kon xele bu mel noonu la ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat dugg yàlla na jëm kanam vraiment yàlla bu ko dara tënk kontaan nañu bu baax a baax ànd nañu ak suñuy mag ak suñuy kilifa ak responsable yi nga xamante ni ñoo nekk ci Malicounda yëpp ak ñi amoon yéene pour ñëw te ñëwuñu ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm suñuy mag a ngi nii c'est ku lim juum mais ku fi nekk rek gis nañ ñëpp rek mënuñoo lim ñëpp mais mën nañ cee sippi rek suñu grand frère Ousmane Faye mais ki nga xamante ni mooy Cheikhou Dieng mi nga xamante ni moom itam jóge na fu nekk fële ñëw ci bés bi ak ay xaritu Doudou ak ay am di jàmmam ak ay soxnaam ñëpp ngi fi tey ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ngeen jaajëfal yàlla na leen yàlla jàppale. comme tey bu demee ba tuddee ma drapeau rek franchement dafa nekk nit koo xam ne nii dafa gore dafa baax Bara nag daa yaakaar naa ne dama naan Mbuur boole wuñu fa ñu jógee moo ñu boole ba ñëw ni mu ko tuddee Njàmbur production foofu moo ñu boole ñëw yàlla def boolewaat ñu nekkaat ci benn koñ mais lenn dong laay dëggal si Bara bi mu ñëwee ci wàllu promoteur di tëgg ay làmb bàyyiwul kenn képp kuy làmb daf laa war a dalaa jëli boole la ci labelam tey jii doo xam kan moo bokk ci Bara ak kan moo bokk ci Bara te itam li ñu koy ñaanal ñu gën ko jàppale bu baax a baax mu fu mu bëgg a àgg mu àgg fa am naa dara lu ma ci ñaawlu ci liggéeyam en tant que le maire nga xam ne daf ñu waroon a njaboote wax naa ko ci télé bi léegi nii daf ñu war a njaboote ñun ñëpp ñu dem ba suñu dernier jour mu ne day toj stade bi te bu dee benn fan sax mënoon nañu koo may loolu war Mbuur gépp a koy ñaawlu dafa waroon a taxaw subventionné làmb wala mu subventionné promoteur bi subventionné wu ko Bara amul sponsor amul benn parrain bu baax mu ñëw ba investir xaalisam def financement mi yëpp ñu xëy suba ne ko doo fi tëgg loolu franchement maire na xoolaat li muy def te bu mënee appuyer Bara na ko appuyer te xam ne làmb ji finance na ci xaalisam perte na ci te Bara day participer ci développement dëkk bi te képp ku nekk ci développement dëkk bi le maire da nga kaa war a gestu bu baax a baax message boobu laa amoon di leen ko changé li ci des yéen journalistes yi Omar Diaw Maboury Diom Niang Nogoy waa TFM yi yéen ñëpp maa leen di nuyu délégation bi ma àndal di leen ziar di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax Ayo,
Modou Ndiaye waaw xam nga nag man kii mooy may sama Modou yi waaw ma leen koy ñëw waaw sama mbokk yaa ngi ñëw ci moom laa ci bàyyi wala ay wala ci ma ñëw kon kon mo ko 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 man ko ko man kon kon mo la ko ko waaw tammi ala bu ko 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 ala bu baax bu ko ko parce que ñu wa ko di ko ci ah ci ko pa waaw ci ko war ko fii Lamine yow yaay ni yaayam BB52 moo daan ale ma bik Lamine maa ngi direct ba léegi Lamine maa ngi direct ba léegi cey télé bu mag bi dina rey xale yi rek weto micro ñu non ñëw
boobu moo daan Mamadou Ndiaye waaw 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 day jël na mbaay wuti sama waa ji maa lay ziar bu wér waay voilà jërëjëf mbokk yi attention ñoo ngi ci premier combat d'or yi mu dox ci diggante Tidiane Faye ak xale bi nga xam ne mooy Mbappé waaw attention Mbappé moom moo méb léegi gis nga Tidiane tontu na ko voilà mu nekk 4e journée bu Njambur production ñu ànd ci ak Bara Sarr sunu xarit ndeysaan voilà premier combat d'or Mbappé door na Mbappé moom moo ngemb lu ñuul Tidiane Faye moo tibb suuf léegi raxasoo ko ñaari mbër yaa ngi lewtoo tey nekk le 23 octobre fii ci Bayalou Centre Soubou Mbour attention Tidiane Faye attention Mbappé jël na ko Tidiane arrière na ah way jàpp na ngembali waaw ñaari xale yaa ngi mbaar attention Tidiane mu ngi koy weñ léegi Tidiane Faye moom it am na ngemb ndeysaan voilà Tidiane Faye ak Mbappé waaw kooku mooy Mama ba ginnaaw raay le grand tambour major tey nekk dimanche 23 octobre 2022 attention caxabal ba daan na ko Mbappé daan na Tidiane Faye Mbappé daan na Tidiane Faye Mbappé daan na Tidiane Faye jël bu rëy attention et Mbappé kay voilà daan na ko kooku mooy Mbappé ndeysaan da ko xëcc taf ko ci kawam door ko ca xabal away da ngay génn kay booy tey nga yaru sama waa ji gars yi moom boo yaruwul dañ lay xañ làmb ji léegi booy dina war a jàngal xamal li mooy ar taxale Bara pare bi promoteur bi Bara promoteur bi
waaw mais sa mbasin bi rafet na. waaw merci beaucoup. bii da ngaa war a pare takk ñaareel. waaw dañ laaj première dame ma noppi. loxul fële. bu yeboo xam nga li ma lay wax. merci. Zamzam ak Salman Faye ak Zamzam ñoom ñaar ñëpp ngembu vax lañ ngembu li nga xamante ne Salman Faye waaw Samba Faye ah Salman lañ bind de xanaa kay Samba nga may wax waaye Salman lañ bind Lamine réalisateur bu mag bi waaye nañ wax Samba rek ak Zamzam waaye ku dem Màkka Zamzam ngay wut ñu xool ba xam Zamzam dina daan Samba Faye wala déet léegi nag ñoo ngi nuyu sunu waay silmaxa yi nga xam ne dañuy toog di déglu télé bu mag bi di Teranga Sénégal TV Zamzam moo ngem bu vax bi féere suñu loxo ndajoor Zamzam moo ngem bu Lagos féere suñu moo jàkkaarloog ñun Zamzam ak ki nga xamante ne mooy Samba Faye ak Zamzam ah Samba jël na ko bay oh laa ilaha illallah laa ilaha illallah Muhammad rasulullah lii moom gaaw na de oh Salman daanu na yaa ngi télé bu mag bi oh Salman daanu na Zamzam mais Zamzam moo ñu wan gannaaw attention Mbissane dem na Lam Tooro kor na ko Mbissane moo ñu wan gannaaw borom ngemb lu weex li attention kal na ko oh Lam Tooro waay ak Mbissane nekk écrit teen tubaab Lam Tooro waaw mi ngi jàpp loxo bi jël na ko
attention Mbissane mi ngi dóor licence mooy dóor merci beaucoup Gassama licence bu Teen Toubab ah way Lam Toro am na ngemb Lam Toro licence lu mu nar licence lu mu nar ah way Lam Toro saa buy dóor licence mi ngi ut pour jàpp gis nga Lam Toro mi ngi rasu Lam Toro mi ngi rasu gis nga Mbissane tibb na ko ngembali la ilaha illallah waay licence waay waa Lam Toro écrit on 4 Mbolo waaw moom moo ngemboo lu weex li waaw dañu nekk ay naataango moo tax combat bi du yomb tey nekk 4e journée Ndiambour production fii ci Bayalu centre su Mbour ñoo ngi ci 2e combat d'or away Lam Toro moo ñu wan gannaaw licence nekk écurie Teen Toubab waaw ñaari mbër yi dañu mbaar Lam Toro moo am ngemb attention licence lu mu nar licence lu mu nar waay away Lam Toro et licence dafa tëj bëre bi moo tax mënu ko manœuvrer gis nga licence am na lu muy waaj licence am na lu muy waaj gis nga away Lam Toro et technicien la waaye licence li koy handicap toujours mooy jàppal ci ngemb dafa jàpp ci sengoor yi gis nga waaw tibbul ngemb li sengoor yi la tibb licence tibbul ngemb ay sengoor la tibb waaw Lam Toro am na ngemb ñaari mbëri dañu nekk ay technicien away attention away da ko doon jéem a kal ñii di ko wax Padoum Ndialawle waaye réussirul oh waaw licence ma nga kar loxo ba ca kaw dara amagul ba léegi waa Lam Toro écurie on 4 Mbolo ak licence bu Teen Toubab et licence mën na nekk am na lu mu bokk ak ñoom tubaabu joor ndam si yàlla si wala boog mu ngemboo fa away Lam Toro on 4 Mbolo ñoom ñaar dara amagul ba léegi Lam Toro moo gën a nekk ci position bu baax way gis nga daan na ko da koy daan na ko way daan na ko jël bu rëy waay Lam Toro on 4 Mbolo daan na licence Lam Toro ma ngay gasu oh waaye Lam Toro waay daan na licence écurie Diamaguène Mbolo ak Jos bu Warang ndeysaan away ñaari mbër yaa ngi lewtoo juddu ës moo ñu wan gannaaw waaw mooy borom ngemb lu zone li Jos bu Warang attention moom moo sut léegi waaw moom moo sut attention jël na ko daan na ko Jos bu Warang daan na juddu ës way daan na ko jël bu gaaw waaw juddu ës ndeysaan yëgul lu xew juddu ës yëgul lu xew Jos bu Warang daan na ko jël bu rëy waaw jël bu gaaw waaw mari bu Njaaxaar moom ngeen di dégg léegi waaw monsieur l'arbitre wax na leen ne laa mu nangu ak la mu tere coup de sifflet ba dal na
tey nekk dimanche 23 octobre 2022 fii ci Bayaalu Centre Sou bu Mbour. Attention Idy bu Ngeriñ à gauche door na Idy waaw Idy bu Ngeriñ mépp na léegi attention waaw Mbaye riposte na jël na tànk bi Idy bu Ngeriñ lu mu nar jël na tànku Mbaye Sarr Mbaye bañ na waaw way Idy bu Ngeriñ jël na takk na Mbaye Sarr Mbaye mot na ko oh la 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 Idy bu Ngeriñ daan na Mbaye Sarr Idy bu Ngeriñ daan na Mbaye Sarr waaw daan na Mbaye Sarr ah way waaw le grand champion Idy bu Ngeriñ ndeysaan daan na Mbaye Sarr 37 waaw Mbaye dafa doon jéem a mboot ndeysaan Idy bu Ngeriñ daal di koy mbootu jolal ko waaw may na ko mbootu jolal oh waay félicitations Idy bu Ngeriñ oh daan na ko jël bu rëy waay Idy waay ok ñi ngi ci grand combat bi dox ci diggante Pathiam bu écurie Diamaguène 2 ak Jël Dem nekk écurie Tasset tey nag nekk dimanche 23 octobre 2022 avec Njambur production mu nekk seen 4e édition ñaari mbër yi ñu ngi def seen i débat dépp oh waaye Jël Dem waay waaw Pathiam tibb na suuf raxasoo ko waaw Jël Dem am na benn avertissement waaw arbitre mu ngi koy wax léegi lim defoon di ko fàttali am na solo coup de sifflet ba dal na tey nekk dimanche 23 octobre 2022 ci Bayaalu Centre Sou bu Mbour avec Njambur production ñu ànd ak Bara Sarr waaw Pathiam écurie Diamaguène moo raxasoo suuf si léegi waaw Jël Dem moo gën a sigi moo ñu wan gannaaw mbokk yi waaw ña ngay damantey baram waaw Pathiam moo déplace attention oh Jël Dem mimi na léegi ak gauche bi waaye dalul waaw Pathiam mi ngi ne tekk di ko déglu waaw ñu ngi bennaatu lewtoo bi ñoo ngi bennaatu lewtoo bi waaye booy xool Jël Dem moo ëpp maas tuuti waaye est-ce que doole la loolu nag mbokk yi buñ dalantee mu leer ah way Pathiam mi mel na léegi waaye dalul waaw wax naa la Jël Dem moo ëpp maas tuuti waaye est-ce que doole la loolu nag buñ dalantee mu leer waaw buñ dalantee mu leer waaw ñu ngi déplacé wu tey nee naa la fo sànni matt mu tag tey Mbour ñëpp a génn uy si Njambur production fii ci Bayaalu Centre Sou waaw oh dañu mbaar léegi taxali ko waat ñaari mbër yi dañu mbaar léegi taxali ko waat mais Jël Dem tànkam bi mu joxe wóorul Jël Dem tànkam bi mu joxe wóorul waa gis nga ni ñu mbaaree oh waaw xale yi dañoo mbaar léegi ndeysaan waaw Jël Dem ak Pathiam nee naa la tànk même boo ko mënee bu ko joxe da ngay bàyyi bañ dal ci nga soog a liggéey way Jël Dem yug na léegi Pathiam mi ngi concentré wu way monsieur l'arbitre atawaat na combat bi waaw mi ngi leen wax ba ne leen seen ay nawle fi nekk coup de sifflet ba dal na way ñaari mbër yaa ngi lewtoo avec Bara Sarr nekk njiitu Njambur production établissement seen ba attention jël na ko Pathiam jël na ko way Jël Dem mi ngi dóor Pathiam jàpp na ko am na ngemba Pathiam am na ñaari ngemba waaw Jël Dem moom it am na ngemba
waay c'est beau waay sama caméraman xale yi ni ñu mbaale rafet na ni ñu mbaale rafet na waaw ñu ngi ne tekk ndeysaan waaw fii nag xam nga technique moo fii génn technique moo fii génn wax naa la léegi jël dem pied gauche la et Pathiam aussi pied gauche la xëcc na ko daan na ko wala boog war na ko ndomba jekkali na ko way daan na ko Pathiam daan na ko Pathiam daan na jël dem Pathiam daan na jël dem way Pathiam daan na jël dem jël bu rëy waay way Pathiam c'est le meilleur way xam-xam la wane technique la wane daa mën a bëre way oh mais décourage jël dem décourage jël dem waaw daan na ko jël bu rëy waay waaw ndeysaan